حمدا لمنزل الدنا ودائم ومنزل الشفاء والدوائم حمدا لمنزل الدنا ودائم ومنزل الشفاء والدوائم من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث ما استطاع مرض يبرأ بلا بد وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء محتاج الأصحاب من الشفاء. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Bambey News TV Serigne Saliou ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay ziar Cheikh Bass yi di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow bu baax. yàlla boo defal te nag li ñu war a waxtaane mooy li jëm ci xam-xam. kan mooy xam-xam ak ki ko am ak ki amul xam-xam ak li nga xamante ne ni moo jëm ci julli ak farata yi ak sunna yi. ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ñu dem ci koor ak farata yi ak sunna yi. moo tax ñu woo Serigne Saliou ngir mu jox lañu ci daal. salaamaaleykum wa rahmatullah rabbi salli sadri wa yassir li amri waxulal uqdata min saani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Bachir ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la ndokkeel ci weeru am solo wi ñu ne muy weeru koor di ñaanal mbooleem jullit bu ñuy déglu rek wala nga ñu seetaan ñu ngi ñaan suñu borom defal la jàmm àddina àllaxira noo jàll nag ñu ñaanal way dawli yi xam ngeen ni way dawli Sëñ Tuubaa nee na liñ gën a bëgg mooy del si àddina dund wala su atam doonte benn ceers benn minute ñu dund jëf ju baax jëf ju baax delluwaat kon nag ñu leen di fàttaliku bu baax a baax ñu ñaanal leen suñu borom jéggal leen te yërëm leen ndax am na ñoo xam ne nii daaw mi ngi leen fekk te fekku leen fi kon nag ñun ñii fii suñu borom dimbali ñu ne fi fekkewaat weeru koor wi ñu def Fatiha fukki Ixlaas ak benn salaatu ala nabi ñaanal leen ko suñu borom jotal leen ca. Sëñ Basiru yaa ngi wax ci pàcc bu am solo muy xam-xam xam ngeen ni xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bare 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 nee na xam-xam daal fu mu ne maanaam lamp la buy leeral lamp buy leeral nag su fayee lëndëm mooy am mu ne ki xam ak ki xam ak ki xamul mën noo yem kon ki xam mën noo yem ak ki xamut mën ta yem ak moom moo tax suñu borom wax ni boo leen xamul laaj leen ñi xam fasalu ahla zikr in kuntum laa ta'lamuun ñëw nag ci téereb sëriñ bi nga xam ne lépp da koo def ci tëgg ko ci xam-xam ak teggin ak la ci aju muy subaan muy téere bu riis bu bari njariñ foofu nag sëriñ bi dafa nu fa njëkk a wax ni ca njëlbeen gu njëkk dafa ñu njëkk a wax ni tan bi u yayu az subaan xadaakum ila hudan manai fi sunnati nabil amin alayhi afdalu salaati kulay sëñ bi dafa wax ni lii ak yeete la ci ñeel ndaw ñi ñeel yeete nag yeete goo xam ne nag day jëm ci ndaw ñi pour ñu gindeeku jëm ci borom xiiwal muy sunu borom mu tegu ci sunnaas ki nga xam ne mooy ku ñu wóolu ki nga xam ne moom ñu gën di julli ci moom ci jamono bu ne waxtu bu ne muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëriñ bi wax ni ci xam-xam fa saariho ilal hilmi mus'inina naawiyina li wajhi illaahi ajmain wa man nahaakum anin tahallumin fa huwa xalifatullahi mujrim foofu rek bu fa yemoon sëriñ Bay si dafay daldi doy ndax kat koo xam ne tere na leen xam-xam maanaam ni ngeen xam ne mooy seen xalifa mooy xalifa seytaane ci kaw suuf kon loolu leer na mu waxal ba tey ni fa kullu man yufsidu walaahu jalla asinu yawma jasaa'u wala wajat sëñ Tuubaa nee na ba tey nee na ki nga xam ne nee na képp ki nga xam ne mi ngi yàq jëme ca nee na rafetul benn yoon jëme ca nee na bisu njàqare ba kat ak bisu tiit ba dina fa am tiit lool mu ne is kullu ma fii sa zamani mana min tahallumin fa innahum daha bidaatu saniati nee na koo xam ne nag maanaam maanaam jëf ci xam-xam wala nga wax jëm ci xam-xam nee na woote nga maanaam bidaa bu ñaaw
ndax looy def rek dañ ciy jiital bidaa te kon loolu baaxut moo tax mu ni xam-xam nag mënta ànd ak neen ci dëgg rek la waraaw moo tax mu fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaan sëñ Tuubaa nee na xam-xam daal ak jëfe la wax ci xam te jëfe ñaari wurus la yoo xam ne daf lay xëcc ci ñaari kër yëpp muy àddina ak àllaaxira kon xam-xam am na solo mu ni dafa lay xëcc na kon jëmale ci lool mu ne aslah wasrif aslahi ilm xudima kama bihi ata hadisuhu man sama nee na cosaan wala ci gën a tedd ci xam nga xam ne xam-xam dayoom fi mu toll nee na ñëw na ci hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ci lool muy lu kawe kon xam-xam daal képp koo xam ne nii neenal nga ko sëñ bi nee na yow sa dundu àddina du neex àllaaxira du neex wa man awa ilmu fa laysa yaxmalu bihi fa innahum imaratun yaxmilu nee na koo xam ne kat laq nga xam-xam te jëfewoo xam-xam bi nee na mbaam mu sa fi téere rek la amul njëriñ kon yaa maxcharal subaan minni aqbal u nasiatun tahtadi la si xabilu sëñ Tuubaa ne yéen ndaw ñi kat waxambaane yi déglu leen lii ma leen wax loo xam ne daa bàyyi ko ci man ngeen nangu nag laayante biir bi kon kat di ngeen jubbantiku ba jub kon ndekete sëriñ bi wax noog ñun ci ay kàddu mu waxal ba tey ni al taalamu ilmu li wacc illaahi duna munasifatan wala tubayyu nee na koo xam ne kat am nga xam-xam wutoo ko ngir jëmmi yàlla rek wut ko ngir werante ak xëccoo nee na loolu du xam-xam moo tax mu ni laa taxsidul istimalatul insaan lakum wala taqumu wala taqaddamu axaraat nee na bu leen jàng xam-xam bi mukk nag ngir kanam yëpp jublu leen déedéet nee na jàngal xam-xam bi ngir mën cee jariñu waaye nee na bul jàng xam-xam bi mukk ngir sag maas nga raw leen ci kon xam-xam lu am solo la mu waxal ba tey ni fa man taallama liman qad zukira fa sahyuhu fa hadiyuhu diinuhum jara nee na koo xam ne kat yaa ngi jàng xam-xam tam ko nee na ca jàngi ko nii nee na mel na lu jëri nan li nga xam ne mooy njariñ la nga amoon yëpp te sax mel na sax yow da ngay màbb diina mooy ki nga xam ne amul xam-xam wa ba axiratan bi dunya kon jël na addinaam jënd ko àlaxira te loolu baaxul wa daa sax yoxam wa xaaba sax yoxam kon perte na ñàkk na léppam ndax dafa sàgg na xam-xam kon xam-xam lu am solo la mu ne xam-xam nag ñeent yi rek nga war a góorgóorlu ba fexe ba xam-xam bi maanaam nga mën cee jariñ awaluha dafa wax ni fal taxsidu arbaatan inda ibtidaai taaluma likatu fuusa bil huda nee na yow mi nga xam ne yaa bëgg a namm jublu xam-xam pour jàng xam-xam pour am xam-xam nee na na nga bàyyi ñeent yi booy jàng xam-xam nee na soo ko defee di nga texe te di nga am ak jub kon xam-xam lu am solo la mu ne awaluha bi njëkk nag xuróoju min ad-dalaal yow ci boppam yow la xam-xam bi njëkk a jariñ mooy dafa lay génne ci réer muy benn wasaani ñaare ba nafqu xalqi sil jalaal mooy lii ñuy def nii jariñ ci mbindee fi suñu borom kon xam-xam am na solo saali suxaa bi ko ñetteel ihyaul ulum mooy nga dundal xam-xam mooy nii ñuy def ba tey kon xam-xam am na solo rabiha bi ko ñeenteel nag ahmalu bil mahlumin li nga xam nga jëfe ko kon xam nga kon ñeent yi ni ko sëriñ bi tegalantee moo am solo ci xam-xam kon koo xam ne rek génn nga ci ñeent yi kon yow bokkatoo kon bi njëkk mooy nga génn ci réer bi njëkk mooy nga jariñ ci mbindeef suñu borom bi bu ñaareel bi bu ñetteel ba mooy nga dundal xam-xam comme nii bu ñeenteel bi mooy li nga xam nga jëfe ko kon xam-xam am na solo kon fexe ba jàng xam-xam lu am solo la sëñ Tuubaa waxaat ba tey ni wa man tajarada li taaxatil jalil xadu taxalumi fal umur laa nabi nee na koo xam ne rafle nga ci topp yàlla ci jaamu yàlla xam ko ci ni nga war a orienté sa julli sa jaamu yàlla ba mat te xamoo ko sëñ bi nee na dof nga te da ngay nelaw amoo xel kon loolu leer na kon fexe ba tàggat nit ki mu xam benn araf lu am solo la kon xam-xam daal sëriñ bi buñ ci dee xuus dina bari lool ndax sëriñ bi liñ ci bind bari na waaye ñu tënk ko foofu rek demaat ci benn pàcc boo xam ne nii dana itteel nit ñi lool muy julli حمدا لمنزل الدنا ودائم ومنزل الشفاء والدوائم حمدا لمنزل الدنا ودائم
ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث ما استطاع مرض يبلغ بلا بد وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام